yegsil ak jàmm ci chaîne bi di Jamono 221 abonneel nga activer cloche notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot. Jamono 221 gannaaw ba ñu ko tegee loxo moom chroniqueur bu Walfadjri moom Cheikh Bara Ndiaye gannaaw bi li sax dafa tàmbali woon rek loolu li nga xamante ni moom des di grève de la faim lu ni mel moo waral ni ki keroog sax ba mu demee ci ëttub attekaay ba moom mi kat dafa rek mujj daanub malaise moom Cheikh Bara Ndiaye mi lee nag bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi nga xamante ni jot nañ ko ña joxe xabaar bi lee sukkandikoo ci rakku ko Cheikh Bara Ndiaye ma ngay xam ne ni kat Cheikh Bara Ndiaye mi lee feebar na lool te li gën a doy waar mooy ñoom kat nee nañu Cheikh Bara Ndiaye nanguwuñu benn yoon ñu jox ko ay garabam ci barab ba nga xamante ni foofu lees ko tëyee ci fàttali nag moom Cheikh Bara Ndiaye mile am na ay tuuma yu diis gann yoo xamante ni teg nañ ko ci kawam bokk na ci rek kat ña ngi koy tuumaal ni yàqu-yàqu yi nga xamante ni amoon na fi ay fan ca gannaaw ba ñu condamné leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko xale yi génnoon doon ñaxtu yàqu-yàqu yooyu la kat ak manifestation yooyu la kat bokk na ci la nga xamante ni teg nañ ko ci kaw Cheikh Bara Ndiaye ay tuuma ni moom moo nekk ci gannaaw mu nekk nag tuuma yu diis gann yoo xamante ni teg nañ ko ci kaw chroniqueur bu Walfadjri bile.